أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرحم. seen mbokk Mor Binta Mbuub moo leen di nuyu lu bari di leen siyaara di sukk ci buntu kenn ku nekk ci yéen ni ko jàpp loxo. yal na yàlla defal nu jàmm dimbali nu jàpp leen ba liggéey bu màgg bii suñu boroom dogal nu eggale ko amin te lépp yàlla nangu ko jiital ko ci sunu balance yiw buñ defee mulaasaat ci li ñu paase ci yàlla moom faalun li ma yurid waaw wal maana ci fàkkoon la lépp lu mu nam wal maana yafal dana def maa yurid lu mu nam wala yaxtaridu alayhi amul dara lu koy gàllankoor wala yaxla boo xaalib aji not du ko not ba teg ko def li mu bëgg a def moom yàlla fay doxul dana dugal awliyaahu ñi ko méngoo woon aljannata ajjana layam na woo maani woon kenn du ko tere aji tere mënu ko tee def loola waaye doxilu dana dugal aadaahu ay noonam naara safara laa yansuruhum min u naasirun aji dimbali du leen dimbali ba du tee yàlla dugal leen safara ñoom ay noonam. ci loolu subhanahu wa taala ci laxul mahfuus boobu moom ba tey mu wax ni an yamina ars mi ngi ci ndeyjoora ars maktubun ñu bind ca fi sadrihi ci biir àlluwa ja laa ilaha illa allah wahdahu amul benn buur bu dul yàlla moom dong la diinuhul islaam diine mooy lislaam wa muhammad abduhu ab jaawama wa rasuluhu te mooy ndaw fa man amana billah képp ku gëm yàlla saddaxa bi waadi mu dëggal dëelam wattabaa rusuloo topp ay ndawam ataxaloo jannatoo mu tàbbal ko aljanna. kon loolu lañ leen doon jox ci mulaasaat lahul mahfuus sortu taarix saaru aji taarix mooy aji riñaan wolof xam na riñaan mooy luy jóg guddi luy jóg njël jëlu lañ ko tuddee loo xam ne dafay génn ginnaaw jullik suba mi ngi ko tuddee xëy luy jóg bëccëg digg bu dee yoor yoor ñeen dafa yoor yoor waaye luy jóg digg bëccëg ñeen dafa jàng bu dee ngoon ñeen dafa gont. taarix nag màkkiya la fukki aaya ak juróom-ñaar bismillahi rahmani rahim bur yàlla ne wa samaahi maa ngiñ ci asamaan wa taarix ak aji riñaan ji mooy kullu aatin laylan lépp luy dikk guddi waaye am na lum ci nam nag moom yàlla te ay bidéew la ci nam wa ma adraaka xamaluma la ma taarixu lan mooy taarix nañ mu bidéew la wala ay bidéew la muy suraya moom la ñuy wax dulooñ ashaaxibu bi nga xam ne aji leer la aji bënn lëndëm la waaw ca leeram nga li yàlla waat mooy in kullu nafsin amul benn bakkan bépp bakkan lama alayha lu dul war na ko afisun aji wattu muy fukki malaaka yi nga xam ni mooy wala hoo maaqibaat jam waxoon am na fukki malaaka yoo xam ne ñooy moomante nit du ko awante fukki ci guddi fukki ci bëccëg ñaar a ngi ci kanam ñaar ci ginnaaw ñaar ci ndeyjoor ñaar ci càmmoñ ñaar yi nga xam ne dañuy bind ak yi wattu li nga xam ne mooy ay noppam ak i bëtam yooyu yëpp muy fukki malaaka yooyu koy moomante. kenn mësagu la gis
lal boo xam ne moom nay matt wala saa néeg bu ami fel nit tëdd ca guddi ba yeewu ne sa bakkan yi matt yi da cee dugg wala sa noppi yi fel yi da cee dugg ndax yooyu manafis yooyu am na ay garde corps yoo xam ni suñu borom tabaraka wa taala am na lu mu ci def ci ngelaw ak xet loo xam ni yooyu nga xam ni mooy asharaat yooyu xàmmee nañu ko bu ñu jubee nopp bi daw bu jubee bakkan bi duñu ci dugg yooyu yëpp duñ ci dugg am na ay garde corps fukki malaaka yooyu jamono boo xamee ni fajar jot na fukk yi fi fanaanoon liñ lay mujj bindal mooy bàyyi nañ ko mu julli suba loolu la ñuy tëje liggéey bi yi fi yendu si jëkk laa bindal julli na suba kañ la fi yendu di jóge di fanaani tàkkusaan yi fanaan si ñoom itam dikk ku egsi rek la ngay jëkk a bind daal lii daal la ñuy wax tëje liggéey bi yi fi fanaanoon bàyyi nañ ko mu julli tàkkusaan bind yi fi yendu si jëkk a bind fekk nañ ko mu julli fajar noonu rek lañuy moomanteb jaam ba keroog muy génn àdduna waaye nag jullit ci boppam nag dafa amaat yeneen malaayika yoo xam ni yu àndaat ak moom yoo xam ni pour ngëneelal lislaam la muy téeméeri malaayika ak juróom-benn fukk mi ngi ànd ak jullit ngir lislaam moo tax jullit fépp fu muy dugg fu muy dem lu muy wax lu muy def war naa bàyyi xel ñooñu nga xam ni ñoom la ko yàlla booleel waaw malaaka yooyu moom la ni kon li ma doon wax mooy qawluhu al afis yotamar an yuraad al ifs min al ahad watu ko ci ay gàkk way ak i laago wala afaate ak i gàkk asratun fukk la bi layli ci guddi waasatu ak fukk bi naar ci bëccëg li kulli aadamin ñeel bépp doomu aadama fen kaana mu'minan bu dee ku gëm la wakkala allahu bi yàlla boole ko mi atan wa sittina malakan téeméer ak juróom-benn fukki malaayika anhu noonu yasubbuuna anu ñu di ko aar di ko kama yu sabbu an qasatil asali subaaba nañuy aare ci ndabal lem ay weñ ba duñ ca daanu noonu la ko téeméeri malaaka yooyu ak juróom-benn fukki di aare moom bakkanub jullit wala wakkalal abd ila nafsihi tarfata ay nib jaam bu ñu ko bàyyi woon boppam lu day ni li bët di xef laxtatafati shayatin kon seytaane yi daal di koy këf waaye malaaka tax na seytaane yi njabootu iblis gi jinne yi ñu bon yi ñemewuñu nu moo tax lislaam daal fonk ko doy na sëkk gàllaaj buur yàlla nee na fal yansuri na xool al insaanu doomu aadama xoolu waaru xoolu xalaat mi ma xulexe ci lan lañ ko bindee yàlla ngi tuutal nit kiy rëy di yokk toroxlu kiy toroxlu mi ma xulexe ci luñ ko binde xulexe bindeef na ko min maa in ci ndox daafixin mu daa ji jiñu sin di faaxin min a rajuli wal mara di jiñoo ci ndigal góor jëm ca war a gën dem ci roxum ba di jiñoo ci roxumu jigéen am barab bu ñuy daje doom war a mën a am yaxruj dana génn min bayni sul bi ci diggante ndigal góor wa tarahib ak dendi baati jigéen muy baat bi daal jëm ci bànneexam foofu lay jaar moo tax ñoom ñu ëpp bànneex ñu baal nu bànneexu sëy góor bànneexu sëy fukk la waaye benn bi la góor am góor moom jamono boo xamee bànneexam wàcc na rek jeex na juróom-ñeent yi jigéen a ko moom kersa it noonu la ko yàlla séddalee nekk na loo xam ni fukk la benn bi la góor moom jigéen a moom juróom-ñeent yi fekk mi ngi doon jàng juróom-ñeent yëpp ngeeg moom bu tuuree deret ñett yi dem na bu sëyee ñett yi dem na
waaye bis boo xamee ne caaxaan na njaaloo na rek amatul benn kersa. moo tax mag ñi ragal lool jigéen ju ñàkk kersa. moo tax ñu ragal ko. innahu naka moom yàlla taala ala raj'ihi ci delloo ko maanaam dekkal doomu aadama la qaadir wallahi ajaatan la ko. kon doomu aadama su xalaatee lii dana xam ni alima an al qaadir ala salika qaadir ala baxsi ki ko mën a jaarale fii ci diggante ñaari ndox yi ba mu juddu ba doon am ponkal mu xalaat fi mu jaar kooku am na kartanu dekkal ko. bur yàlla ne yow mu fàttaliku bis ba nga xam ni tublaa def na nattu def na wuññitu asarairu mbóot yi mooy pas-pasi xol yi ak yéene yi. jamono boo xamee ni nit mi ngi dund bu faatoo lépp lu ñu def naa ko rek nitu jamono daañ ko dëggal ni def na ko. dem naa Makka wér naag wérul yow ma tubla saraayu lay wér. julli naa ëllëg lay wér. joxe naa asaka ëllëg lay wér. daanaa woor ëllëg lay wér. moo tax mu ni sarair mooy faraid yi al amalu jëf yi ka salaat ne ko julli wa sawmi ak koor walu dooy ak njàpp wal xuslu min al janaba ak sangu janaba fa inna sarairun ay secret lañu bayna allahi wa bayna al abdi diggante jaam bi ak yàlla. wala shaahal abdu bu doonte sooboon na jaam la xaala mu ni sumtu woor naa walam ya sumte wóoruma walam ya sumte wóorul wa salaytu julli naa walam yu sallite julliwul waxtasaltu minal janaaba sangu naa janaba walam yaxtasil su ko defee nag yooyu yëpp nag bis bu ñu dekkalee jaam ñi te lay leer ci la diinay mat waxuma la nag li ci kër gi li nga denc ci poos yi li nga denc ci walis yi dégg nga sa gaal sa waxande sa lépp ak banque yi ñu commencé di ko feeñal moo tax ku dee weeru fama lahu déet di ko ñeel moom ki wedd dekk min xuwatin ci kartan wala naasirin déet aji dimbale ju koy défendre wal samaay màngiñ ci asamaan saati raje kay borom dellu tëgga mooy taw di dem ba déwén mu dellu siwaat wal ardi giñ ci suuf saati sate kay borom xar gàncax yi génn innahu naka moom alquran ngéñ li la xawlun wallahi wax la joo xam ne faslun juy teqalee la yafsilu bayna al xaq wal baatil teqalee diggante dëgg ak nen jàbbet wax ju leer wa maa watiet moom bil xësli muy mbóorent du léggan du waxi neen innahum naka ñoom yéefar yekki doona dañuy fexe kay dan pexe di fexe ay pexe ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fexeel waa lislaam di ko fexeel lislaam wa akiidu may fexe man yàlla kay dan pexe di leen jay di leen taxañ di leen jàpp fu ñu ko yëgewul min ay su laa alamun fa ma xili yéexeel rek yow Muhammad yetambalal alkafirin way wedd ñi yàlla alhimhum am hilhum tawkiit la yéexe leen ruwaydan ndànk rek nga ñëw ci ñoom yàlla nag wa axasallahu taala axasumallahu bi badarin yàlla jàpp na leen ci badar am hilhum ruwaydan loolu la mag ñi wax naan ndaw def na dalagul muy gàllaajam waaw nit ku bon lii def li muy def di wax li muy def di mel ni muy mel di lor di jalgate bu mu yaakaar ni mokk yàlla da koo fàtt da koy yetambal maanaam lu bon li muy def len lu ci nekk day seeti morom ma ba ñu daje nag daaga dal ci kawam léppam jeex loolu la suratul ala saar bi nga xam ne yàlla mi ngi ko tudde boppam makk yàlla tisu asra aaya bismillahi rahmaan fukki aaya ak juróom bismillahi rahmaan rahim sabbih sabbal isma rabbika suturu borom mooy subhaana rabbiyal ala bi mu wàccee gis nga sunna dikkee boole ko ci def ko ci julli mu nekk loo xam ne yaa ngi koy def ci boo sujjootee ala buur ba nga xam mooy aji kawe ala si mooy ki nga xam ne xalaxa bind na fa sawaa mu yemale li mu bind moom yàlla cër yëpp tabarakallahu benn sugaatewul
wala si mooy ki xaddara dogal na lu ko soob fa hada mu gindi la mu bind jëme ko ci lam du ko dogalal ci yiw ak ay bu dee yiw la kenn mënta teemu jot ci bu dee safaan kenn mënta teemu egg ca allahu akbar saar bi wax nañ ni ci ay boromi xam-xam yu bind yu nekk fële ca Damas ni saar wi moccuk ay cër la cër boo jàpp rek ñaan yàlla suñu borom lam la ca kattanal nga man ko boo jàngee bismillahi ram sa bismi rabbikal ahla ala si xalaqa fa sawa wala si xaddara fa hada nga baamtu ko juróom-ñaari yoon eggale saar wa daal di koy wol ca loxo ba wala tànk ba wala yëpp incha allah la taxoon yàlla jox la ko nga di ko ca man incha allah yàlla mën naa dogal noonu ngay continuer ak moom doo ca gis gàllankoor ba faatu wala si mooy buur bi nga xam ne axraja génne na almarha sàmmukaaye muy bërlu ya ñax mu tooy ma fa jaalahu mu def ko moom yàlla ginnaaw ba mu naatee xusaan nuy mboob mu koŋ waa mu ñuul kuk waaw kooku yàlla sa nuqariw ko xal sa nan la jàngal yow Muhammad falaa tansa doo fàtte li nga jàng illa macha lu la soob allahu yàlla nga fàtte ko loolu nag ba tey moom dafa nekk loo xam ne kiis la boo bindee laa tuharik bi lisaanaka li ta'jala bi inna alayna jamahu qur'anahu fi saqarana fattabi qur'ana suma inna alayna bayana bind ko ñetti yoon bind sa nuqare ko falaa tansa illa macha allah innahu ya'lamul jahra wa ma yaxfa jox ko xale muy naan loolu kiis la incha allah dana ubbi xelam sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xam day biral li mu jàng lépp ànd ak jibril bu jibril di wax muy wax ca kaw waaw ngir ragal fàtte ka àndoo xiila loxo mel ni borom bi da ko naan laa taajal bul yàkkamti bul gaawantu biyaa ci innaka laa tansa doo fàtte fa laa tat ab nafsaka bil jahri kon bul sonal sa bopp mukk ci biral gi ngay biral ànd ak boo xamee ne jibril mi ngi lay leeralal xam nga jibril alayhi salaam bu nammee ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam rek pour jox ko alxuraan bu ne càpp benn baat rek la ca des lépp dugg na sayduna muhammad daal bëgg a commencé yàlla ni ko nag sagalal ki lay jàngal si bàyyi ko mu wax ba pare su ko defee nag nga soog a wax innahu nag moom taala yàlla mu xam na aljahra lu bir ci ay wax wa maa yaxfa ak loo xam lu nëbbu la wa nu yasruka daan la jàpp ndala lil isra jëmele ci ak jàpp ndal sariya boo xam bu jàppandi la muy lislaam fa sakkir waareel inna fa ati ndeem jëriñ na sikra ak waar waaw say sàkkaru xal sa naa waaru bihaa ci alquran ji nga man yaxsaa ki ragal yàlla waaw wayta janna bu ha dana teet dana moytandiku waaru al ashqa aji texeet yi moom boo dee wax alquran moom du waaru amaana yow mi koy wax sax mu wutal lay gàkk ak sikk waaw waaye ki nga xam ne ragal na yàlla moom loo wax rek dana ci gindiku àlla si ki nga xam mooy ki texe di mooy ki nga xam yeslaa dana jaaru naaral kubra safara wi nga xam ne wu mag wala waaw su ma topp laa yamootu du dee fiyaa ci safara ba noppalu wala yaxya du dund goo xam ne gu ndokkeelu la ku koy jëriñ la du dee du dund pour yàlla ne xat aflaha texe na man sa sakka ki nga xam ne laabal na boppam sell na boppam ci gëm yàlla wa sakkara isma rabbi mu tudd turu boromam waaw kabbar màggal ko fa salla mu julli juróomam ki tudd baati seede yi dugg ci lislaam waaw ibnu rusdi nag dégg na ci ni xat aflaha texe na man ta sakka ki joxe muuru kooram wa sakkara isma rabbi mu tudd turu boromam mooy allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira yi ñooyu ñuy julli jee fa salla mu julli xiitam ki joxe muuru kooram soog a julli ji kooku texe na waaw ballu fi nekk toosiroona da ngeen jeexatal al ayaatu dunya dunduk àdduna moo leen gënal yéen doomu aadama waaw toosiroona ayaatu dunya wal aaxiratu al aaxira
bi làmboo àjjana yàlla ne xayrun moo gën waab xaate moo gën des inaa sa naka lii taxe képp ku sellal ak nekku àllaaxira gën la fi soofil ula mi ngi ci téere yu jëkkee la jëkk alxuraan soofi ibrahima téere ibrahim wa Muusa ak yonte yàlla Muusa loolu ma nga ca su ko defee kon abasaril xafaari nee na yaa rasulallah al ansalallahu alayka sayan mimma kaana fi suufi ibrahim ndax yàlla wàcce na dara lu nekk ci téere ibrahima aw Muusa xaala mun koy abasarin iqra jàngal qad aflaha man tasakka wa sakara isma rabbi fa salla bal tuusiruna ayata dunya wal axiratu xayru wa abqa inna sa la fi suufi lula suufi ibrahima wa Muusa mon ko xool gis nga loolu kon yàlla firndeel na li ngay laaj xultu yaa rasulallah fa ma kaanat lan moo nekk suufi ibrahima Muusa xaala ya Muhammad ni ko kaana nekk na ibaran ay waar kullaha yëpp bokk na ca ajibtu yéemu naa li man ay xana bil mawti ki wóolu dee kay fa yafraw naka lay bégge naka lay beewe ajibtu yéemu naa li man ay xana bi naar ki wóolu safara kay fa yet aku nan lay xàqtaaye ajibtu yéemu naa li man raa dunya ñeel ki gis àdduna taxallubaha ak wëlbatiku yi muy wëlbatiku bi aliya ci ñeem kay fa yet ma inu naka lay dale ilayha jëm ci àdduna muy li Cheikh Hadj Mar radiyallahu taala anu wax rek ne fas woo fi bëgg a war rek am na kum daaneel kon waroo fee xool dara ba mu fàbbi la wàllif doy loolu yàlla dogal ci yow fas woo fi bëgg a war te lu mu la jox ca xarit ba la ko jële ajibtu yéemu naa li man ay xana bi xadd ki wóolu dogal su ma yax dabu topp muy mer lii la yàlla dogal ajibtu yéemu naa li man ay xana bil isaab waar naa ci ki wóolu réglé su ma laa yaamal topp jëful dara waan abi sarrin aydan abi sarne xultu yaa rasulallah fa ma kaanat lan moo nekk suufu ibrahim qaala kaanat amsalan ay misaal la kulluha bokk na ci ayuha al malikul muslitu al mubtalil maxruur yow buur bi nga xam dañ laa jox pouvoir nattu la yow ku waruke inni naka man yàlla lam ab aska faluma la li tëj ma adduniya nga boole àdduna baadaha lennam àla badin ci lenn walakin ni waaye man ba astuka yónni naa la li tarud ani ngir nga dellool ma daawatal maslum ñaanu ku ñu tooñ nga jox ko àqam fa inni la arduha du ma ko delloo de wala kaanat min fammi kaafirin donte dafa jóge ci gémmiñu kéefar ñaanu ku ñu tooñ du ma ko delloo sëriñ Mansuur Si alxalifa radiallahu anhu daana wax ne am na jullit boo xam ne mas naa tooñ ab yéefar ba di ko yàlla na la yàlla fay ku tooñ mu fa saasa rek mu yàlla daan koy soppiwu doj ca xeet yu jëkk ya waaw tooñ moom gimiñu ko ñu tooñ yàlla du ca delloo ñaan donte yéefar la waxuma la ak jullit boo tooñ nag wa kaana fiha amsaalun ay misaal ca nekkoon ci téere Ibrahima wa alal aqili war na aji xelu an yakuna loo saatan mu am waxtu waxam yu naa ji fiha raboo da cay diyaaleeg boromam wa saatan ak waxtu waxam yu fakkiru fiha da ci xalaat fi sunnillahi ci jëfi yàlla soo jàll wa saatan ak waxtu waxam yaxluxu fiha yaxloo dana yóot fiha ci moom li ajati ngir ajoom mene mat am ci lu mu lekk wal ma sob ak naan waaw waaye ba yeneen waxtu yooyu mu mën a doon rek waxtu caaxaan rek la waaw waxtu way diyaaleeg sa borom waxtu way xalaat ci jëfi yàlla yi waxtu way faj sa ajo lekk ak naan wa alal aqili war na aji xellu an laa yakkoona bu mu bañ a nekk taami andi aji xemmem ilaa fi salaasi loolu ñett rek waaw tasawudun li mu at loo yëngutu ak foo jëm na yóbbal boo xam ni àllaaxira lay doon wa ma ramatan li ma asi ak loo xam day yéwénal sa dund loo yóbbu ci jaboot ga wala sa tan fi xayri mahramin ak bànneex bu araamul wa alal aqili war na aji xelu an yakkoona mu nekk basiran di aji gis bi samaani yi ci jamonoom xool sa jamono li nga mën ak li jamono attan ak li nga tal nga nekk ca muqbilan ala sha'nihi jublu ci say mbir aafisun li lisaani wattul làmmiñam xam ni lépp lu waay wax dinga ko waxaat wa man adda kalaamahu kullim say kàddu min am alihi ci sa jëf xalla kalaamoo say kàddu dana néew su fekkee ne say kàddu danga ko natt rek ci sa jëf say kàddu dana néew ilaa fii ma yaani loolu ci loo xam ne lu ko leer la xaala xultu fa ma kaana
waa kaana suufu Moussa téere Moussa nag xaala yonent mi kaanat ibaran ila axiri lépp ay waar la xawluhu umarmatun li maas islaun lahu lu la yéwénalal waaw kon mbokki suñu kàddu tabarakallahu Daaru Arqam fii la leen tàggoo asa bayaanu linaas wodan wa maw'izatun lil muttaqin sadaqallahu al-aziim